nattu bi ci gën a metti mooy bi nga xam da ngaa lakkale boobu moo gën a metti ci nattu yi. 94 Walf Sénégal dellu si na di leen siyaar di siyaare mboolem ki toppal 94 Walf Sénégal seen analyse chronique yi nga xam dañ leen ko defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew jaajëfal nañ leen siyaar nañ leen. Cheikh Bara Ndiaye otoom lañu taal ci buntu këram moom ngeen di gis noonu kan nag réew mi bu toll fii lii kawteef la de te ñoo xool bu baax a baax li ñuy def. Sénégal xamewuñ ko woon nii de di taal ay otoy jàmbur yoo xam ne kenn xamul fu ñu ko jëlee xamoon nañ lañ def ba jot ci xamoon nañ lañ def ba am ko nga taal ko waaye ka ko taalit de dëgg rafet de est-ce que xam na moom fa may mujje ña ko def est-ce que xam nañ ñoom fa ñuy mujje te ñoo xool li ñuy def bu baax a baax te xam ni Sénégal ñoo ko bokk dara juru fi dara lii yëpp fi leen koy bàyyi te dara du asaar lépp loo fi def rek na la leer na du la mooy nañu bàyyi xel loolu bu baax a baax Sénégal dañ koo bokk nañu bàyyi kenn ku nekk ci tranquillement xam nga réew mi moom bu demee bu tollu fii nag dafay am ñoo xam ne sax bëggatuñ dara ci réew Sénégal surtout nag waa diaspora bi bari na ci ñoo xam ne ni waxatuñ dara si Sénégal mais am réew bu demee ba toll foofu noonu te ñoo xoolaat bu baax réew yëpp di jong di dem ñun ñuy taal mais loolu mooy la mais loolu baaxul ku jekku sa morom taal mais loolu moom sa waay nekk na loo xam ne doy waar la de.